mu ne nag Cheikh Ibra Fall moom nett li moom sëñ Bachir may wax ni ko mu ne te Cheikh Ibra de ci gawari yéene yi la bokk, ci borom yéene yu kaw yi ci la bokk. mu ni ko li ma jëkk jaayante sëriñ bi de radiyallahu anhu mooy ba ma jëkk jaayante dama ko ne man de dara jëlewuma sama kër lu weesu sàkku ab sëriñ boobu mën a yeggale ci yàlla, koo xam dinaa fekk day doon sëriñ boo xam ni leeru dëgg day feeñ ci moom ba bépp lëndëm bindee fi du taxawati ci kanam, mu doon koo xam ni it mbirum yàlla day feeñ ci moom bu wóor. mu ne ko nag sëriñ boobu ma bëgg nag ak melo yi ma soxla ci moom su ma gis toon lu weesu gis ab bàmmeel ñu ni ma ku mel noonu nekk fii de sama dëggu yéene dana ma may li ma bëgg ci moom. li may jaayante yow nag mooy dara yi àdduna ab kawar sa soxla ma ko fi, li ma soxla daal mooy yàlla ak alaaxira. sëriñ bi radiyallahu anhu ni ko yow Ibrahim, man de bu ma gis toon dara ci jeexit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu weesu biddiw yii ak asamaan sii mu wóor man daana ko xool, danaa am yaqinte ni sama yéene ju dëggu ci moom ak sama cofeel dana may li ma bëgg. ni ko waaye nag ka ñuy womat ki suñu borom bindal ñu war ko womat ca asal mooy ki mu def ci moom mu gëm ba noppi di bëgg ngir jëmmam. ni ko waaye nag mooy itam damay jaayante yow ci ngay topp samay ndigal bàyyi samay tere ak nag sa itte jëpp nga jëmale ko ci yàlla, bañ a soxla ci man dara rëy àdduna, du am mbaar mu lay keral waxuma la nag kër ak i waa kër. sëñ Bachir wax naka noonu Cheikh Adama Guèye noonu la jaayante woon moom itam bi mu ñëwee ci sëñ bi dane ko bu fekkee li nga bëgg de mu yàlla kese moo la ñor faaw nga wogasu kon wan gannaaw ak njaboot ak alal te dëddu àdduna te jublu yàlla ak alaxira. mu defee ko ni mu ko waxee waaye dir bu gàtt la taqoog moom ab xolam ubbiku ab dinam leer mu amu xëccu lool jëm ci yàlla, mu doon jëmm ju suñu borom may mu amu kasfu li ñuy wax kasfu. bari na loolu lu mu daan feeñal ay mbir moom sax Adama yu nëbbu, bari na it lu mu daan jàjje ay taalibeem di leen tere jëw tañ sori ko ci su boobaa dañ koy sori lool sax. yii sax na yónnee ci kenn ci ñoom di ko tere mbir moom def, moo xam ba mu koy def moo ko yàlla képp a ko gis, kenn gisu ko ba di ko wax, yàlla képp a ko tiim booba mu yónnee di ko tere, di leen leeral sax li ñu denc ak li ñu lekk. bari na loolu lu muy feeñal ay pexe yu ñu ko sampal te bañ koy samp fekkewu lu mel ni luñ njabar gu ñu suul fenn mbaa yu mel noonu mu ñëw ni gas leen fii ñu sulli ko sànni. mu doon ko amul may ci faj ay tawat ak ay metit ci raay bu ko raay képp mu daal di sedd. sëñ Bachir wax ni lenn ci waa Kajoor dañ maa nekk leen Sàmba Lawbe Faal yoo demee ba amul menn pexe mu jébbal boppam tubaab yi ca Ndar, ñu nangu lim yoroon ci ngànnaay ak i fasam, amatul dara yoratul dara, dañ ko tegtal Cheikh Adama pour mu ñaanal ko, ngir mu dem fa mu ñaanal ko. mu yónnee fa bañ ko waxee mu ni leen loolu de lu yomb yàlla la, da ngeen may indil lu bokk ci suufus Kajoor rek. ñu indil ko ba mu fanaanee ak moom bu bët set lan dem leen li ngeen doon bëgg li ngeen soxla woon lijjantiku na, da ngeen jotaat ci nguur gi. noonu la leen ko waxee waaye fan yu néew lañ am rek état bi jàmmoo ak ñoom ba fal ko buur moom Sàmba Lawbe. nee na lenn ci mbokki murid yi laaj ko ni ko loolu noo ko lijjantee, mu ne ko du dara nag lu weesu de damaa teg suuf si sama kanam teewlu rek sëriñ bi di wax ne ko sëriñ bi delloo ñii seen suuf si léegi bi ma xëyee am naa yàqin ci li ma bëggoon am na ci barkeb sëriñ bi radiyallahu anhu. naka doon Cheikh Ibra moom itam ginnaaw bu mu jaayante ak sëriñ bi ay at yu néew la ci teg rek ay junni dajaloo ci loxoom ñu soobu di tarbiyo boo kàccoor yu bari ci waa kàccoor yi Kajoor rek Bawol ak Siin jëblu ci moom ci ñu bokk ci këri buur yi ak ñi leen toppoon. ma ne subhanallah, yàlla da mooy jox lu ko neex ku ko neex, dañoo dëddu àdduna mu tàggatal leen ko ñu xemam yàlla jeexal leen ba gisuñ seen bopp, mu desal leen ci ak xam ko. mun nag ñaar ñii nga xamante ñoo jiitu ci murid yi danga ci xamee ci ñaar ñii ak ñu mel ni ñoom ne li leen suñu borom defal ci fatuk àdduna defal leen ko ci am koom
ngëneelul suñu borom la waaye sàkkuwuñu ko ñàkk yi ñu ko ñàkk sàkku nag moo tax suñu borom defal leen tawfeex yi ñu mën koo sant ñu taxaw lool ci di ko sant ci di dépenser alal yooyu ak di ci def lu baax ci defar ay diggante ak di ci jox hadiya nit ñu baax ñi defal na leen ci tawfeex joo xam daal mosuñoo xam kenn ku ko suñu borom defal gannaaw saxaaba yi ak ñi toppoon ci ñoom te yonente bi waxoon ne ci ak pal ne ku ko sàkku rek ñu bàyyi la ak moom waaye ku ko sàkkuwul nag bu la ko yàlla joxalal boppam daan la ci dimbale ni mu ko waxee woon Abdurahman ibnu Samura ni ko yaa Abdurahman laa tasalil imaara fa innaka in utitaha an masalatin wukilta ilayha wa in utitaha an gayri masalatin uinta alayha ni ko bul ñaan ak pal de ndax saa buñ la ko boo ko laajee bañ jox la ko dañ lay bàyyi ak moom waaye boo ko laajul nag des na la ca dimbale yor téyel la ko La ilaha illallah